parce que Macky ba mu ne kenn du yëngu ba léegi kenn yënguwul de loolu aussi mi ngi fi. lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. dëgg. bërki démb dama koy wax ak benn nit damay dëkk di ko wax ak benn nit mu ne ma Macky soit day forcer bokk te bu bokkee il va tout faire pour voler les élections wala soit day éliminer boppam éliminer Ousmane Sonko. éliminer boppam éliminer Ousmane Sonko. waaw ñoom ñaar duñ bokk. parce que son problème mooy que Ousmane Sonko war ko succéder. mooy li Sénégalais yëpp di wax. ma ne ko naa la wax lenn li Assane Diouf wax léegi ma ne ko li ma gis ak li amoon sax bokkul dafa am sunu ay fans yu bokk njabootu kër gi. ay petit Diop ak yooyu. c'est des boy yoo xamante ni ba bi ñuy teg Y'en a marre daawuñ génn sur le terrain. dañ doon wax ñu ne noonu ñun rap lañ seq ak yéen. seen rap lañ bëgg seen rap lañ fan ci concert yeeg yooyu la ñuy ñëw. mais ñooñu laa gis. ci manifestation yi am ba pare ñooñu laa gis ñu ne bés bu ñu leen naree yàqal seen espoir bii di Ousmane Sonko. làmbaay dina ñaaw caaf dina xëm. ils sont jeunes. sakkan macha allah bari doole. gis nga Macky Sall. demin dafa war a rafet. te xam naa ni Macky Sall nit la boo xamante ni nitu ay kii la dañuy rëy. luñ wayalul Abdou Diouf wayaluñ ko Ablaye Wade du bëgg ñu wayal ko ko. que il a été forcé pour partir. ok Macky Sall du nangu loolu. li ma la wax léegi. dafa bës gaa yi bës mu bës gaa yi bës armée bi ñëw àtte ñëpp xam nañ bu armée àttee luy xew. dañuy jël le pouvoir. ça tout le monde le sait. ça tout le monde le sait. mu nekk loo xamante ni li la yàlla defal ci teraanga ba nga juddoo ba suñu jonn yàlla tey. léppay effacé wu. et pourtant moom nen du. le président Macky Sall. kilifa moom nen du présenté wu ci kàddu. waaw moo tax ma lay wax loolu. moo tax ma xam nga loolu laa gëm. Sénégalais gëmuñ loolu mu wax. mais kilifa loolu la gëm. mais man li ma gëm laa la wax. que ni Macky Sall il ne va pas se présenter. ok man loolu laa gëm. ba muy wane leneen nag. parce que tey rek dama toog rek benn vidéo dal ci suma kaw ma ubbi mu ne na ma ñëpp séntu ci lu ne ba mu des ay affaire u troisième candidature. bu ma ci kenn séntu. yëf yi ñàkk jom yooyu yëfu ñàkk fayda noonu la ko waxee te Macky Sall du nangoo taxaw dafa mel ni waa ji ne woon bés bu ma nangoo lii wooyee leen ma Daba Gueye. le gars il a tout fait ba bañ ko nangu pour bañ rek ñu wooyee ko Daba Gueye. mooy maanaam bés bu ma ko nangoo man wax leen ni. mais loolu nag li nga wax ni c'est une invention de tout de suite. oui loolu c'est une invention de tout de suite. mooy dëgg parce que fi mu toog. alors Macky du ko nangu pour lan mu koy nangu. en plus beneen affaire bi mooy gis nga des fois baax na trop qu'on s'agite. di tëb di yuuxu di menacer di dal du fi am dugg na fii génn fii. mais il est bien. tamit des fois ñuy waxtaan ci suñu biir. parce que Macky Sall c'est un Sénégalais comme Assane Diouf. comme man. ok te ku taxaw tey jii ne buñ la waxoon reyal Macky Sall nga rey ko du dëgg amul benn Sénégalais bu sañ a rey Macky Sall. amul mooy maanaam amul kenn ku ko bañ. jàmm lañ ko bëggal jàmm lañ ko bëggal. lu tax nit ñi di tëb di wax jàmm lañ ko bëggal. beneen bi mooy que ni Macky Sall yàlla xarañ te maandu ca ba muy gane si àdduna. yàlla def ñëpp dañuy nettali man damay bëgg di nettali fi ni Macky Sall ñëwee parce que dafay jox jom képp kuy sénégalais. ndax ba muy judd ca fa mu juddoo ay waajuram ca kër googu surga lañ fa woon. maanaam kane woon seen boos kane woon seen njaatige ba Macky Sall gane see àdduna bay màgg ba commencé di taxaw. léeg-léeg papaam sax am problème mu jëndal ko kaye moom ay doomam mu dugal leen école yu baax ku ko newoon jamono sa doom yii doomi kii ñuy wax amul moyen moo leen di jiite. daf la naan toppal fële. daf la naan toppal fële. moroomam yëpp dem jàngi ji à l'extérieur bi ñu màggee. moom mu toog fii di jàng. yaayam taabal la tegoon. yaayam jël taabal bi gëm ko.
papaam nekk li mu nekk gëm ko ñu koy encadré ci lan fit jom fulla dëggu xuus dem di nga mës a àgg. ba tey jii nii on est 17 millions Sénégal on compte que 5 présidents 4 présidents du moins. Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade 4 présidents depuis 1960. yow liggéeyaluloo yàlla wala defaluloo yàlla lu tax mu jël la def le président. sa moroom yi defuñ lenn yàlla tamit lu tax defu leen président ñu lay jiite. mais teraanga jooju yëpp ak parcours bi nga am diñ ko am bañ ne 15 mois moo ci des nga ciy xëpp suuf. kon bu boobaa billaahi wal kitaabi mu yàq lépp loo xamante ni ay waajuram liggéeyoon nañ ko. pour lan lu tax muy accepter loolu. il ne doit pas l'accepter. te bu may wax dafa am ñu tax may wax. parce que gis nga am na loo xamante ni il fallait ñu réparer ko mais mooy li nit daf wax. gis nga Abdoulaye Wade ñi appuyé woon sa 3e candidature. ñooñu ñooy problème bi ñoo indi problème ci réew mi. ok ñooy responsable li képp ku ca dee woon. la 3e candidature aussi de Macky Sall képp ku koy appuyer. képp ku ko ciy dugal. bés bu demee ba tàbbi ca ba lii am. donc ëllëg ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. on va te mettre devant les actes. tu as raison. parce que dafa doy quoi. ok dafa doy. à chaque fois. politique yi ñëw am nu ñu doxalee ak ñun manipuler ñu dugal ñu ci ay yoo xamante ni mooy loolu ëllëg xëy régler li ñuy régler doxaat suñu kaw ñu toogaat ne yàgg. ok il faut que ñu construire une bonne fois ce pays. lii am tëggu ndënd ak semmiñ. neex benn naqadi benn wax même ki ñu yaakaar bu ñëwee toog aussi. li nga mooy Macky Sall bu ko way. xam nga ma wax la président bi gën a am problème ci Sénégal mooy kii succédé Macky Sall. du ñu ko may état de grâce 2 mois. prêter na serment tey. le lendemain il doit poser un acte très fort. bu ko deful le lendemain lay gisaat tous ces gens qui s'agitent. nga leen di gisaat ñu xëccaat micro yi toogaat ci ñii ci Facebook yi di live ñii ci conférence de presse yi ñii ci tali bi. ok jërëjëf ça moom c'est sûr. jërëjëf Nit Doff ci 3e candidature ak situation politique bu Sénégal jëm 2024. waaw xam nga kilifa dafa wax xam nga Daba Gueye bu dul woon loolu dama am ci ki woo ci VDN bi gars yi ne wax leen 3e mandat demande sociale la. waaw kan Daba Gueye xam nga c'est vrai. ah mais si ñëw yi yëpp ñu ngi fi. mais kooku góor la Daba Gueye man. dama ni non Daba Gueye yi rek ñooy wan ginnaaw seen askan. Daba Gueye mu woo gars yi ne leen maa ngi ñëw kar leen ma ci VDN bi.